ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fii ci HDP Religion da ngay bés fii ñu wax sabone boo noppee ñu teg ci kolos bi. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. sëñ bi tàmbalee ko ci wax ni yoon wu jub yi nag mus la dañ ñi ci gannaaw di ko jëlee ci ñeneen jiitu woon ca jamono depuis jamono yonent bi sahaaba yi jëlee ko ci moom taabi yoo xam ne jëlee ko ci sahaaba yi ñi leen topp jëlee ko ci ñoom noonu la continuer dox ba ci jamono yi Junayd radiyallahu anhu. Junayd nag moo mottali matuk ab doxam mu mel ni jamono boobu lañ daal di am nag ay yu ñu dëppoo ci leerale ko seeni yëg-yëg ak seeni mbax muy li ñu tuddee istilaah la ko arab te mooy waxeen yoo xam ne dañ ciy leeral lañ bëgg a leeral am ay symbole ay seen junji bopp seen rumoo si bopp ak it nag ay awraat yoo xamante ni dañ ko jagoo dañ koy tartib dañ koy toftale ci ay waxtu yuñ ko war a def ak daje nag ci ay sëriñ dajaloo ci ay kilifa yu bokk ci ñoom yoo xam ñu leen di yar ci seen i itte ci mboolem nag goxi islam yi ñu waxe seen yëg-yëg nag rëdd it yoonu tàggatu yi ñu jaar ngir tàggatu ci tasawuf ba am ci ab cër tëral it nag teggin yi war a dox ci diggante murid bi ak sëriñ bi koy tarbiya indi it melooy sëriñu tarbiya bu mat sëriñ bañ war a roy ci moom ñu andi ko mu war a doon ko ak xam yàlla te am mat doon jëmm joo xam dañ koy kasfu mbiri jamonoom ak nit nit ñu mu jamonoonteel mu doon jëmm joo xam day jikkoy matuk jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu wax melokaanu sëriñ boobu daal di wax ne saa bu ko taalibe bi gisee nag la war diggante moom mooy mu jox ko ab nosam te wàccandiku ci ay loxoom topp ko noonu nag la sëriñ si tàmbalee di feeñ kilifa yu mag yi murid dajale ci ñoom ñuy sàkk lu baax daje ci ñoom ñu di leen jëriñ di leen yéege ba bañ àgg ci xam yàlla mu jëlee ci ay xam-xam yu leer yoo xamante ni nett duñ ko seeni barke ak seeni jaxiit it feeñ ci ñi taqoo woon ak ñoom ñu leeral it ginnaaw bi teggin yi war a dox teggin yi nit war a tegginoo teggin it dugg ci tariixa bi delloo ko ci cosaanam ci alxuraan ak sunna te loolu mooy seen mbir ci mbooleem seeni jëf ak seeni wax ak seeni xaar la ci jëkk mooy jaayante teggin jaayante ngay fab sa loxo teg ko ci loxo ngay jaayanteel jël kóllëre ci moom ñu di ko royee nag ci jaayante gi saxaaba yi jaayante ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci bay'atu ridwaan ak it royee ko it ci ak it jubloo jëfe it aaya bi wàcc ci alquran wax ni inna alladina yubayi'unak innama yubayi'una allah yadullahi fawqa aydihim mu ni wér na it ci xibaar yi ni daanañu fab seen loxo di ko teg ci loxol ki ñuy jaayanteel di ko teg ci loxol yonente bi alayhi salaatu wasalaam wér na it ci xibaar yi ni yonente bi dafa jaayanteel Ousmane teg benn loxo bi ca ba ca des wér na it ci xibaar yi ni yonente bi Salamatu bnul Akwa dafa jaayante ba noppi mu ni ko jaayante waatal mu def ko mu defaat ko ba muy ay yoon te loolu ku ne xam ne ne mbóoti nekk ci biir la loxo ba muy teg ci loxoom di jaayante mbóot la ni kon bu dul loolu ku ne xam na ni yonente bi du wax ay neen du jékki-jékki di ko defee ci ay neen ni ay ku ne xam na saxaab bi yu ba it du naafeq ci ak jaayanteem bu jëkk ba tax muy aaj ñu di ku baamtu kon am na mbóot mu ci nekk ci dolliku nag yaatuk réew islam yi ak néewuk sëriñ soos yi ci gox yi buñ leen nattalee ci njës dañuy néew seeni sëriñ ràññiku lool ràññiku ci yeneen sëriñ si ci des nga xam ne dañuy jàngale yem ci bokk nit ñi jëkk a siiw
ci kuréel boobu yi ci tarbiya ci himma ci ñooñ 5e siècle muy Cheikh Abdul Qadir Jilani ci jëkk feeñ ci kuréelu tasawuf di tarbiya ci itte ci la bokk wala bokk moom lañ jëkk xam mu jóge fi mu ak Cheikh Ahmad Rafaa'i yi ca ñu feeñ ci Mashriq ca penku ci sowu bi Cheikh Abul Hasan Ash-Shadhili ak Abu Madiana ci ñi fi jëkk feeñ lañ bokk loolu mu wéy di dox ba ci mujjug 12e siècle fukkeelu xarnu ak ñaar tariqa tijaniya feeñ ci loxol Abul Abbas Cheikh Ahmad At-Tijani radiyallahu anhu ci al maghrib al aqsa ca soowu jant ba gën a sori. Qadiriya tariqa Qadiriya feeñ ci loxol Cheikh Sidi Moussa Konti yi moom itam ci Sahara bi la dëkkoon as-Sahara al-Kubra ñoom ñaar ñoo bokk benn xarnu bu ñu feeñ ci ñoom ñaar ñu nag jële ci ñoom ñaar ñu nag ak seeni taalibe ci la yooni way tarbiya yi tasaaroo ci biir Soudan ci muy mujjug muy fii ci sowu jant ak ci Sahara ci Sahara bi noonu lañ demee ba waaye nag ku mel ne Cheikh Tijaan moom radiyallahu anhu dafa beru yor tariqa boppam jële ko ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci jaare ko ci kashf wal ilham amit wérdu boppam wu ko wum féete woo xam daf ko jego bu dee ku mel ni Cheikh Sidi Moussa Konti moom mu wax ni moom itam mbooti tarbiya ci yoonu xaadir ci moom la teere si ci moom la sosi mu ni moom nag donte eggoon ne ci martaba bu war a jël ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam it masta wéetoo jagoo wérdu boppam jamono bu ne rek wérdu Cheikh Abdul Qadir Jilani daan jox ay taalibeem di ko jox ay muritam waaye nag ci isnu xaas la ci am ndigal ndigal lum jagoo lu jóge ci yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam barke feeñ lool ci ñoom ñaar ñooñu feeñit ci ñi leen topp mu wéy nag di dox ñuy dox noonu ci yoon wu jub woow yi ñoom turuq sofe yuy jote feeñ ba ci mujjug fukkeelu xarnu ak ñett dugg ci njëlbeenug fukkeelu xarnu ak ñeent leer yi tàmbale dal du si géeji tasawuf tàmbalee tekkeeral waaye li wa drapeau islamique tàmbali di jaayu ndijoor rek càmmooñ munta dal amut benn kàttan gu leer gu ko mën a téye gum sukkandiku ndax yàqu-yàqu yu bari ak bidaa yu feeñ ak xëccoo guñ doon xëccoo ak kilifteef ak àdduna li daal moo tax dem nañ ba daanaka diine islamique am jafe-jafe waaye mu tollee foofu rek la suñu borom dogalal islam nag ku ñëw yëngalaat leer gi mu gën a jolliwaat mu jël drapeau bi gisam ko daal di tasaare mbooloom kéefar ak kàccoore daal di pënd bi mu doon kanamu islam it mu fomp ko ba mu set wecc kooku mooy kan Cheikhul Xadim radiallahu anhu mu doon jëmm joo xam ni fii ci soowu jant bi turam wooyu muy Cheikhul Xadim dàkkante woo kenn du ko xëccoo ak moom mu delloo si nag tarbiya ci béréb ba mu dëkkoon daal di taxawalaat ponk yi ba mu leer teg ko ci kaw keno yi mu teg ko ci kaw fondation bu leer mu fees aw turam nag fees dell àdduna mu liggéey bu jëm ëllëg ba am ci yool bu mag ak jëf ju ñu gërëm mujj nag bu ñu ne sëriñ bu mag bi daal fii ci réew yii ci ñi mu bokkal bu ñu ne sëriñ mag bi xel yépp ci moom lay dem menn xel du xëccoo kenn du xëccoo ci biir xel yi kenn du xëccoo ak moom menn xel du xëccoo ak moom tur woowu muy bu ñu ne sëriñ bu mag bi daal xel yëpp ci Cheikh Xadim la dem rabbi muy mbir moo xam nag moo gëlëm loo borom xalaat yi ñu bokkul ci diine ji borom xel yi ak borom xam-xam yi ñu bokk ak moom diine it di yoqamtiku di xool jagle yooyu lan moo ko may
ak lan moo ko may mu tiim képp kum jamonoonteel tiimit ñi ko jiitu woon lan moo ko may loolu sëriñ bi si wax nag xeemeem ma tontu càkkuteeful koo xam ni mënumaa juyoog moom mënumaa wuteeg moom moo ma indi ci moo ma joo ci ma tëral jumla yi may tëral bëgg cee waxtaane lenn ci li sëriñ bi ràññi koo tàmbule ca ba mu nekkee ci ak tu tànkam li mu ràññi koo ci jikko yu kawe ak itte ju kawe ak gis bu jub ak xalaat bu xóot ak nammeel gu dëgër gu mel ni weñ ak xeeb lépp lu mu wuuteel lu bokkut ak li muy dund te xam ne di rekk dëgg lu xeeb gu muy xeeb lépp lu loolu mu doon mbir yu kawe doon jikko yu taaru yoo xam ni xolu ñaari way juróom la ci jëkk moom ak mbokki bopp ñi ko jege dool ca moomee bépp xol bu ko xam ak képp kum tombee sax nga dajeeg moom képp rek ci ñu ko mag jiitu woon ko ci kay def diine ak àdduna ku ko gis rek sa xol wëlbatiku toppi ko loolu nag la siiwee depuis mu doon tu tànk nekk ci kanamu waajuram kenn mës sa jaxasoo ak moom te du dolliku nga ak doyloo sa diggante ak moom te sax dootoo mën a téye sa bopp ci woma topp ci ginnaaw loolu daal ci la doxe ak tu tànkam ci la màgg ay àndandoo mit àndeek moom ci noonu yi kenn mës sa jaxasoo ak moom ca ba mu feeñee ba niñ ko mujj a gise te du jaaxal na la ku mas a jaxasoo moom sëriñ jaaxal na ngir li feeñ ci moom loolu nag yàlla xam waaye xëy na li feeñ ci dëgguk li muy dund ak jafandu gu dëgër gu mu jafandu ci ak ngëmam ak yanu gu muy yanu bépp coono ngir wàllu doo xam dine ko waral ak nag waxtu yépp mu jaaxal ko ci sax ci ak njub ci diggante warteef yi ak yi ñu sopp ak dëddoom lépp lu dul lii mu nekk dëggu koo xam ne sax dañ ko mooñaale man daal di jëmm joo xam dañ ko bind mu doon kiimaan ci xaqaayiqi islaam waaye doon it kiimaan ci makaarimul axlaaq kon bu bind bii ñuy jëm ci kanam la ñuy indi nag xamle kan mooy sëriñ bi ak askanam ci dësub juróom-ñetteel bi insha allah di ñaan suñu borom def na ak dégg defal na ak topp defal na ak jël ñu leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jël ñu leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullah ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fii ci HDP Religion da ngay bés fii ñu wax sabonné boo noppee ñu teg ci cloche bi